jërë ngeen jëf sunu mbokku internautes yi mbokki maa ngi leen di nuyu yéen ñi nekk ci biir réew mi ak yéen ñi nekk ci bitim réew yéen a ngi ci Baol Info TV mbokki nag xam ngeen ne Farba Ngom bi ñu ko tuddee ci benn rapport CENTIF ci xaalis boo xam ne toll na ci 125 milliards moom ak homme d'affaires bu ñuy wax Tahirou Sarr am na nag benn ci avocat yi Farba Ngom yi waxoon na ne Farba Ngom bu daanoo ñu baree bari danañ daanu waaye li nga xam ne moo yitteel askanu Sénégal mooy dossier bi képp koo xam ne laale nga ci yoon woolu la waaye ñu def kem kàttan ngir xaalis boobu état bu Sénégal nangu ko teg ko loxo comme ni ko ministre de la justice waxee ne li ëpp solo mooy enquête yi danañu ko doxal képp ku ci laale ñu jël ay daan lal ko ci sa ndodd te xaalis biñ si mën a récupérer yépp danañu ko daal di teg loxo waaye nag mu mel ni dossier Farba bi ba léegi njaw ma ngi wéy di da soo xamin pënd bi wureegut ndax dafa am ñaar ñoo xam ne ñoo ngi leen siy tudd kenn ki di Mamadou Racine Sy di homme d'affaires bu ñu xam lool ci réew mi mu nekk maire Podor jiite mouvement bi di Alsar ñoo ngi koy tudd ci mbir yi ñuy tudd Farba Ngom ak Tahirou Sarr waaye ñoo ngi siy tudd tamit Amadou Sall doomu Macky Sall ndax dossier CENTIF bi 125 milliards la waaye ci 125 milliards yooyu nag dafa am lu ci toll ci 91 milliards yoo xam ne si la ñuy tudd Racine Sy ak ki nga xam ne mooy Amadou Sall ci lu jëm ci association de malfaiteurs complicité d'escroquerie ci lu jëm ci alalu réew mi blanchiment de capitaux ci ay xibaar nag Amadou Sall moomu ak Racine Sy bu ngeen xëyee dégg ñu ne procureur financier bi woolu nañu leen ngir enquête ci ñoom bu mu leen bett ndax dañuy xaar Farba mi nga xam ne yàggatul dara dinañu ko convoqué 27 février ak ki nga xam ne mooy Tahirou Sarr 28 février ginnaaw ñaar ñooñu nag Amadou Sall ak Racine Sy jamono ji nag askanu Sénégal li nga xam ne moom la ñuy sàkku te ñu bari ci askan wi yàkkamti ko mooy ñi nga xam ne jàpp nañu ne ñoo luubal alalu réew mi ñooñu nag ñu teg leen loxo jël ay daan lal ko ci seenug ndodd li nga xam ne am na am ba am mooy li wolof njaay di faral di wax bëri pexe jub da koo ëpp solo te Sénégal aussi ma ngi jëm ci ab déggoo bu leer diggante Sénégal ak Maroc ci lu jëm ci wàllum jàppalante ci lu jëm ci wàllum justice maanaam wàllum yoon képp koo xam ne doomu réewum Sénégal nga def ay njaaxum ci réew mi bu ñu la àttee bu dee Maroc nga nekk di nga mën a dikk fii ci réew mi muy ab déggoo bu am solo boo xam ne Sénégal ma ngi jëm ci déggoo ko ak kilifa yi nga xam ne ñooy kilifa yi Maroc yi Sénégal nag fii mu toll ñi nga xam ne ñoom lañ dénkoon réew mi dafa am rapport Cour des comptes buy wane ay ñaawteef yoo xam ne def nañ ko ci alalu réew mi mu nekk loo xam ne loi 2012 moo ko santaane ci réew yi nga xam ne ñoo bokk ci UEMOA ne nguur gu bees bu dikkee dafay def enquête nguurug Sénégal nag bi ñëwee dañoo def enquête inspection générale des finances jël rapport boobu jébbal ko Cour des comptes ñu def seeni càmbar seeni vérification ba wax ne nguur gi fi nekkoon am na ay luq njuur ki njaaxum yoo xam ne def nañu ko ci alalu réew mi mooy loo xam ne Ousmane Sonko 2017 wax na ko fi ba tàyyi ba muy nekk assemblée nationale di waxoon nguurug Macky Sall gi naan bàyyi leen di wax lu dul dëgg askanu Sénégal dee leen wax askan wi dëgg loolu lépp nag lii la Ousmane Sonko doon wax ndax Sénégal yépp gis nañ ne bor bi Sénégal amee jamono ji bor bi jéggi na dayoo réew mi ma ngi ci ay jafe-jafe waaye boo déggee opposition bi di wax day mel ni Ousmane Sonko ak Diomaye ñoo tax réew mi nekk si jafe-jafe walaay déedéet réew mi bu nekkee si jafe-jafe Macky Sall la
ak ñi nga xam ne ñoom lañ ko dénkoon. leneen li nga xam ne aussi am na ci mooy masse salariale bu Sénégal la ñu war a xoolaat bu baax a baax a baax ndax bëri na ñoo xam ne ci fonction publique bi wàllum politique moo tax ñu dugal leen fa. Macky Sall bi muy ñëw fi mu fekkoon masse salariale bi yokk na si lu toll ci 55%. masse salariale bi weer wu jot ëpp na 104 milliards yoo xam ne ñoo ngi koy fay ci fonction publique bi te loolu boo xoolee 2023 la commencé li ci ëpp li ko waral bokk na si ay ndaw yu bari yoo xam ne dañ leen a jël dugal leen fonction publique te loolu ndem si yàlla Moustapha Ba waxoon na ko fi assemblée nationale. kon jot na fonction publique bi ñu audité ko bu baax a baax. yéen a ngi dégg benn anecdote bu si Ousmane Sonko doon nettali bi mu nekk impôt domaine nee na dafa am benn xale bu jigéen boo xam ne ci APR la bokk di faatu maanaam nekkoon Italie doon jàppale Macky Sall bi Macky Sall faloo mu ñëw Sénégal ñu jël ko dugal ko fonction publique yóbbu ko impôt te amul benn njàng moo xam ne am na ko. Ousmane Sonko nee na benn collègue am moom lañ booleeloon ak soxna soos waaye collègue Ousmane Sonko bi doon def loo soxna soos di ndaw APR ab liggéey daawu ko def bi mu demee ba si digg ba nag si la ko ndaw si ne man daal jànguma dama doon jàppale APR nekk Italie ñu falu ñu ñëw dugal ma fii te ñu dugal ko fonction publique. loolu moo bëri ci réew mi ñoo xam ne dañ leen dugal ci fonction publique ci loo xam ne wàllum politique rek moo ko waral ak ay agence yu bari yoo xam ne milliards lañ fay dugal te wàllum politique rek bokk ci li nga xam ne tey moom moo ko waral. nguurug Ousmane Sonko ak Diomaye ñoom dañoo ñëw jël seen préférence que ne ñoom dëgg la ñuy wax dafa am ñoo xam ne nag yàlla moo leen bindee ñuy wax katu dëgg am na ñoo xam ne ñàkk wax dëgg déranger wu leen waaye am na ñoo xam ne ñàkk wax dëgg da leen di déranger. Ousmane Sonko ak Diomaye nee nañu ñoom dañoo ñëw pour wax dëgg dafa mel ni dafa am ñu jóg ñëw taxaw naan leen bu leen wax dëgg ndax li ngeen wax ci rapport Cour des comptes bi moo indi Sénégal yi ay jafe-jafe. am na ñoo xam ne nag bu ñuy wax dëgg ak lu leen ci mën di fekk dañuy wax dëgg kon mbokk yi ma ngi noonu Amadou Sall ak ki nga xam ne mooy Racine Sy kañ lañ leen di convoqué loolu nag mooy li nga xam ne mooy laaj bi li ci kanam rëwati bët